asalaamaaleykum la famille asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum àdduna comme d'hab Mr Thiam ngay am famille 221 TV guys bon tey dañuy ñëw def benn briefing bu ndaw ci sortie bi nga xamante ne Wally Ballago Seck def na ko démb mu nekk sortie boo xamante ni dafa ñëw au lendemain des accusations yi nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi ko doon teg ci kaw Wally Ballago Seck gis ngeen démb Wally gars yi dañ doon dal ci koom parce que nee nañ concert bi mu doon amal fële ca Médina côté centenaire bi daf ci doon promouvoir li nga xamante ni mooy ba léegi lobby LGBT maanaam góor jigéen ñi du coup Wally fallait-il que mu génn man j'attendais la sortie de Wally Ballago Seck par rapport ak critique yi nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi ko doon teg ci koom parce que il fallait que mu génn mënul woon ñàkk bañ a génn ndax dafa grave boo xoolee ni ko sénégalais yi doon dalee démb bon man démb waxoon naa ko démb def naa ci vidéo ma ne leen man pour ma gëm ko cette fois-ci moom pour ma gëm ko dafay métti trop lu tax ma ne dafay métti parce que barki Demba Ndiaye la ñuy tëj Amady Badiane barki Demba Ndiaye la ñu tëj Ameth Tour parce que dañ doon fóonante ci concert Wally Seck bi nga xamante ne mi ngi ko doon amal fële ca esplanade bu Grand Théâtre du coup les gars man pour man Wally Seck ngorom mayu ko ñu tëj ay fecckatam ñu tëj ay xaritam ñu tëj ak ay doomu ndeyam ci li nga xamante ne mooy ay mbirum góor jigéen après moom même pas une semaine mu génn def concert naan dafay promouvoir ñooñu noonu nga xamante ni ñoom ñoo tax man mun naa ne ñu tëj ay xaritam ñu tëj ay doomu ndeyam man jour daf ma pour ma gëmoon ko man du doon yomb bref bu ñu xoolee tamit li fi jotoon jàll yëpp ak critique yi jotoon jàll yëpp à chaque fois Wally Ballago Seck ñu koy diin ak ñu koy tudd ak ñële Wally Ballago Seck ñu koy tudd ak LGBT yi il fallait que Wally Seck mu génn c'était forcé génn bii mënul woon ñàkk mënoon na bañ a génn ci lépp ba mu des bii parce que bii c'était trop flagrant Tafa gis naa ko démb mu génn wax ci ku xam Tafa xam ne Tafa doxul ci ay caaxaan Cheikh mi nga xamante ne je pense que moom moo organisé woon concert bi ku xam Cheikh tamit xam ne Cheikh doxul ci lu ñàkk fayda 2STV ñoom ñu ngi woon ci concert bi te ku xam 2STV wax El Hadj Ndiaye démb waxoon naa ko maa ngi leen koy répété waat mais la ñooñu duñu ay nit ñu ñàkk fayda yoo xamante ne tey du ñu nekk di liggéey ak Wally Seck di promouvoir li nga xamante ne mooy LGBT ñooñu ñuy bàyyi loolu muy jàll non man je le pense pas parce que démb bu ñu xoolee concert bi bu ñu xoolee Wally Seck logistique bi du logistique Wally Seck peut-être mise en scène bi du mise en scène Wally Seck ñëw taxaw sur scène rek way la amoon peut-être loolu moo nekkoon contrat bi moom ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy promoteur yi du coup kon promoteur yeeg ñi nga xamante ne ñoo yor logistique yeeg ñi nga xamante ne ñoom ñoo gérer le tour pour man tamit ñoom dañoo am benn image boo xamante ni dañ koy sàmm benn image boo xamante ne ñoom dañ koy préserver par rapport ak seen structure par rapport ak seen business par rapport ak seen job bu fekkante ne mbiru Wally Seck kese la comme ce qui s'était passé à l'esplanade du Grand Théâtre là bon on pouvait comprendre entre guillemets mais pour man mu nekk en collaboration ak ñi nga xamante ne xamuñu leen ci mbir yooyu noonu mu bëgg leen imposer loolu noonu pour man non loolu duñ ko nangu ko en tout cas génn na def na sorti nee na ku dalati ci koom daf lay porter plainte bon c'est son droit le plus absolu mais ñun ñi nga xamante ne mooy li mu ko wax ay faramaare nañ ay fansi leen lu ñuy ñaax Wally rek mooy mu xam fu muy teg tànkam mu gën a xam nu muy defaree image mu gën a xam nu muy defaree taxawaayam par rapport ak business bi nga xamante ne moom lay def wax na ko démb nee na mësul ta liggéey ak LGBT mësul laal xaalisu LGBT mësul am benn link ak LGBT yi kon je pense que dafa leer képp koo xamante ni tamit mun nga indi preuve à ce que ni que nii ak nii wala mës na lekk seen xaalis wala bon c'est un droit aussi le plus absolu nga génn nga dénoncer wax Wally di nga wax amul ñu lii ak lii ba c'est des preuves de toute façon moom il s'est défendu hier génn na def na sortie en attendant bon ñu xool ce que l'avenir nous réservera par rapport ak Wally ak LGBT yi nga xamante ne ñu ngi koy tudd di ko teg ci koom par rapport ak Wally ak plainte bi nga xamante ni wax na ni que képp koo xamante ni dal te nga ci koom daf lay porter plainte ba pare nag ne Sénégalais yi bu ko kenn ñaan dara kon Wally parewul pour may dara Mr Thiam comme dab gars yi famille 221 TV bu ñuy fàtte ñuy like di abonné di partager des vidéos comme d'hab la famille respecte